ndax moom rek nga mës a roy ci wàllum njàng wala bu weesoo moom am na beneen jàng boo xamante ne ni xëy na sa heure bopp la wala léeg-léeg boo xamante ne ni moom ngay roy bu weesoo ak saa. waaw laaj bi de daal di jàll na waaye li ma ciy tontu mooy yenn saa yi dana ci dugal sama heure amul ci ñàkk xam nga su fekkee ak saa ci ina lesin naa ilaa illa sarsara xapasadu moom day yem ni seetlu faara ko waaye ni ma koy undal loolu maa ko ci dugal ndeysaan ndeysaan ndax bu fekkee mu doon ina lesina ilaa sarsara xapasadu waaye nag lu leen ni man maa ko ci ndeysaan ina lesina ilaa sarsara xapasadu ba tey day nekk ci air bi. day ci air bi waaye gënul ba waaw day gën a dugg mu ngoog. siyaaratin faaraqo ndeysaan yooyu yëpp maa ko ci dugal. tey macha allah jërëjëf jërëjëf suñu am di muy la am solo loo xamante ne nit ki li ñuy wax ne ku yokku rek yaa wàññi. te lii moom macha allah xorom la ci te yàqul dara ci air bi. te da koy gën a muriteel muy la am solo. di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax tey boo ko dee wax suñu am di.